Dignité Family TV maison de production boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos di ci def 100% cinéma. Yeah les gars, Dignité Family TV, forever, à vous. Cinéma 100%, et tous les matières audiovisuelles en 100%. Allez les gars, boum. Antare kii du paa ñoxor jantal paa lan la yow lu xewati lu xew si la gis nga yow man xale bu may fenal di ma duulal rek laa bañ li loolu fenal duul na li nga def barki dem ci kër gi danga koo fate mbaa du vidéo yooyu ngay wax yow loolu dama doon fo rek fàtte woon naa loo sax mag mu jëm bu toll ni man weer suba ba ngoon jot nga koy jàpp di ko partager di ko publier yow nee naa la loolu dama doon fo loolu fàtte woon naa ko sax wala man wax ju bari ji sax indiwuma fi temps yi dangay occuper sama pensée yi su may nelaw di la gént su ma yeewoo di la janeer xaw ma affaire bi lan koy gént man yow kon yow daal su ma déggul li ngay dugg ci kër gi di génn di jaabante yëpp yaa ngi ma teg bët di ma jàngat ah waaw bu baax yaay tax may ñëw si kër gi xanaa xamoo loolu maa du dang maa xemem xemem mooy waxu lan xemem mu ma la de dama laa nopp dama laa bëgg xemem gis nga man dama get kem ba yàqu gerte kem mooy la dama vierge waa yow paa ñu xor yàgg nga de yow loolu fan la amati si dëkk bi gis nga Sénégal ba mu daj boo wëree man doog maa fi jànq bu góor man ñoxor maa fi jànq bu góor xoolal yow bàyyi ma sa wax yooyu xoolal damaa bëgg nga ñëw nii bay ma laa la wax bay ma xam nga lu ma bëgg nga jóg génn xanaa wooro wooruma demal ndogu ji ndog jot na te yow laa bëgg toog dangaa bëgg ma yuuxu yuuxu pour la ma yuuxu viol yuuxu xanaa xamoo Sénégal viol kirim la fi yuuxul jógal jógal nga génn néeg bi jógal ñibbi jógal yow lan ngay daw ma ne jógal génn uus jógal yow xanaa sa CD bi doxul wala big bi day kale na bañ a daw génnal ci biti génnal jógal nga génn ci biti dinaa génn damay génn mais lenn laa bëgg nga xam ko li ma la wax danga koy d'accord par A ou par B déglul par A ou par B qu'il pleuve ou qu'il neige par force lay doon sinon sa dossier yi ma yor moom laay wasaari ci dëkk bi loolu doyuma sax xëy loolu agaguñ sax waa baax na génnal ci biti uus toogal di ko xaar man dama jomem ndeke Ndakaaru lii moo fi am bu njëkk góor moo doon doxaan léegi jigéen na lay fekk ba ca biir nekk léegi dara am ñu ne violé na ko ne la rab ci kaso bi nga dee fa waaye saa baay da daan na ma wax naan ni góor di ni jigéen di takkee sërëm
noonu la góor di yeewee tubayam bam dëgër kat te ñun séeréer dañoo fonk aada te laabaan ci jigéen séeréer da koy soxla ci góor saa kadu baya de lay jël xaaral ma dem ndogu ji sax yow waaw namu naa la alhamdulilah. yaay si jàmm sant bu bàyyi nga sa jigéen de baax ak ma bàyyi nga ma tey moom lu xew da nga seetlu daa yoo ñëwoon yi waaw boo gisee sama kanam bu lewet bii kay nga xamante ni gars du jàmm. da koy sa kanam ak sa bois lépp la wet te daawoo mel ni lu bilaay xew nekk si ay problème lu xew waa jàmm la problème jàmm ak salaam xam nga ni sama jigéen waaw loolu am na te aw ma fenn fu ma dul lijjee sama solo fu dul fii te yaakaar naa ne problème bu mu am lu mu rëy kon fii rek laa ko mën a diisee waaw moo taxit du jàmm de da damaa amee bor bor waaw boru 600 000 600 000 waaw te mbër bi mooy borom bigit bi mbër bi waaw waaw fan yëpp mi ngi may wër te fa laa jëlee boru 600 000 bi bor 600 000 waaw bor bi moom nu mu demee noonu bor bi de dem naa si bigit bi jël naa fa ay ravitaillement yoo xamante ne toll nañ ne valeur de 600 000 te am na sax fan yi lu fi jotoon a xew mooy valeur de 600 000 yu ma leboon fii ma am benn jigéen bu ma gis taxaw moom naan ko yow sa xeesaay bi dafa rafet nangam waa koñ bi xam la ñoo mën a sos bu ñu gisee ñaari nit di taxaw rek ñu ne cukku de lay doxaan kii ba ma indil ma problème bu rëy kër ga maa soxna si ba ñu naroon ma faa soode maa la ko wax dégg naa kay mi ngi baxal ndox 1 semaine kay di ma rëbbale kooku mu def loolu sama jabar yooyu def loolu yow sama góor nga te yàgg na li nga wax yëpp dëgg la dañoo yàgg wallaay du tey comme c'est loolu nga soxla woon nag de wax dëgg fa yàlla li ma wax nii fekkoo ko fi boo ko fi fekkoon dama la koy jox ba mu sëkk ndax yow moom sama góor nga te yàgg nañ du jamono ji instant bi nag 1500 donc danga maa fekkoon nii sax may sinap sama batterie bi moo vide ma balancé ko